góor dëgg day am kàttan góor dëgg bu jàkkaaroo ki nga xam ne moom lay séyal war na yëg ne moom mi góor la war na ki nga xam ne tamit moom lay séyal war na yëg ne ki séy ak moom góor la. jafe-jafe yoonu dafa bari ñii dañ naan la sama awra dafa dellu ñii naan la sama awra dafa tuuti ñii naan la sama awra amu jëmm ñii naan la man du ma yàgg si kaw jigéen yooyu yëpp ay feebar la nag comme feebar yëpp comme ni muy dalee ñëpp ndax lekk yeeg naan yi yenn saa mën na di indi jafe-jafe yooyu. moo tax li nga gis may liggéey nii day liggéey ñaari façon yooyu yëpp si wàllu awra nit ki ak itam ngay tax ngay mën a sëy bu yàgg sa kaw soxna. lem bi ngeen gis lem pur la ndaxte du lem bi rek ngeen di gis moo war a liggéey bi lem bi si la bokk ak ay yeneen gàncax daanaka gàncax yu ñu koy liggéeyee boo xoolee façon gàncax yu bari la te lépp nag si àll bi lañ koy utee amul benn effet secondaire comme ni ngeen gis nii ñoo ko jël wal ko sunguf bii rek boo xoolee juróom-ñaari sunguf yi bokkul la ñu jël def ko si ànd naag jinjeer ànd ak naag petit cola ànd na ak xorompole ànd na ak yeneen yoo xam ne si ni mu ngi si am na si ay garab yoo xam ne sax ay garabu pël la yoo xam ne si ni ak tam ay garabu soose am na ay garabu joolaa yoo xam ne si ni seen tur doo ko mën a xam si olof yëpp jaxase nañ ko liggéey ko si lii nii lu ñu liggéey la suñu bopp demu jële ko fenn ni ngeen gis ne maa toog di ko liggéey buñ ko liggéey nii ba mu paree dañ koy def si ay pot doomu aadama bi jot ko soo ko jotee boo koy lekk dañ koy boole ak banaana te banaana bi itam tàmm na mi nekk banaana bu dijji da ngay jël si lem bi comme ni ñu ko liggéey nii di ko def si banaana bi di lekk 30 minutes avant nga seeg sa soxna yow ko xooloo sa bopp yow yaay pare waxal sa bopp sa awra dina am jëmm dina gudd dana rëy dana dëgër c'est-à-dire yi nga xam ne bàyyi na dana delluwaat awra bi dana ko yokk may ko jëmm su boobaa itam ñu leen moytuloo ngeen fooyee seen bopp di jël sa loxo di ko def sa bopp sa awra di ko fooyee loolu baaxut dégg nga ndax ñaare lu si gën a bëri loxo tooke la kon lii doomu aadama buñ ko mënti jox si kàttanu yàlla dootoo amati benn jafe-jafe ñu bari nag ay sunguf leen daan jox wala yu demee noonu mais lii liggéey bii nii moom beneen façon liggéey la ñu jëlee ko nag si mag dëgg ñu jëlee ko si mag nga xam ne moom dalay faj dalay traité nekkul loo xam ne da nga koy jël tey bàyyi après nangam di jëlaat déedéet moom da nga koy jël boo ko jëlee benn yoon jigu la mun nga ko jëlaat ñaari yoon parce que am na ñoo xam ne mën nañu ko jël benn yoon mu faj leen waaye dafay des mais boo ko jëlaatee ba ñaari yoon rek jeex na moo nekk noonu ngeen gis mi ñetti bés bu ñu la ko yóbbante ñetti leen di jox bii nii moom day renforcer doomu aadama bi dañ ko liggéey itam nga xam ne seen tey nit ki da koy jël suba ak ngoon lem bu ñu doon liggéey noonu boole ko noonu moo nekk moom leen solo foofu noonu ak li ngeen gis nii lii day dimbale góor lii bépp góor war na da ko am këram xaw ma kan waaye sa soxna du la yab xaw ma kan waaye sa partenaire du la yab mukk si àddina te lii amul benn effet secondaire lépp lu naturel la comme ni nga ko gisee nii amul dara lu ñu dem jël fenn leen ko indi te yenn saa yi dama laan leen bàyyi leen di jël viagra yi ak comprimé yi wala pompe yi mën nga koo def tey mu jëriñ la waaye la may yàq si yow la ma fay baax si ay yàqu dara jaru ko day tax da ngay dootoo mënati dara da ngay dem sax ba jamono dootoo mënati dara kon loolu bàyyi leen ko xel kon képp koo xam ne itteel na ko rek bu ñu ci déggantee mën na ko yóbbante foo mënti ne asalaamaaleykum wa rahmatullah